ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo comme ni ngeen ko xamee ci ayu bis yi ñu génn le Sénégal jël Coupe d'Afrique des Nations pour une première fois ci suñu histoire mu indi mbégte bu rëy bu kenn mënuta naatable ci réew mi ak mbooleem fu doomi Sénégal mënti nekk di ndam loo xamante ni presque àdduna bi yépp ñooñu ko yéene woon ci ginnaaw victoire bi mu am ay histoire ay détails yu am solo yoo xamante ni ñu bari xamuñu ko wala bàyyiwuñu ci xel tey ci suñu vidéo bii dañuy ñëw ci mbir yooyule nga xamante ni du def lu dul gën a taaral gën a neexal suñu ndam lu rëy lii nga xamante ni yàgg nañ koo xaar. En 2002 Égypte lañu njëkk dajeel dóor ko 1-0 ñu mujj dem ba final Coupe d'Afrique pour une première fois 2022 Égypte lañu mujjee dajeel dóor ko jël Coupe d'Afrique pour une première fois. suñu première finale ñi ngi ko joué ci réewu Mali ci bisu 10 février xol yépp mujj jeex. suñu première coupe numéro 10 Sadio Mané moo mujjee marqué xol yépp mujj féex. Aliou Cissé mi doon sol numéro 6 moo raté woon penalty bi tax ñu ñàkk suñu première finale 2002 bésu 6 février 2022 moo ñu jëlal suñu première coupe en tant que coach gàcce ngalaama gaynde amuñu sa fay. Il y a eu une finale en 2002 où j'ai loupé un penalty. Et je disais un jour à Salif Diao, il est venu dans ma chambre pour me dire non, ça va passer, tout ça, t'inquiète pas. Je lui dis Salif, cette coupe-là, je le ramènerai. Voilà, que je sois joueur, que ce soit dirigeant, que je sois entraîneur, mais cette coupe-là, je l'amènerai au peuple sénégalais. Et ça a toujours été ma motivation. Alors, peu importe ce qu'on aurait pu dire, cette destination qui était d'amener cette coupe au Sénégal, il n'y a rien qui pouvait me déstabiliser dans ça. Il n'y aurait pas de critique. Il n'y aurait pas de découragement. Voilà, c'était une affaire personnelle où je voulais coûte que coûte amener cette coupe-là au Sénégal. Et yàlla def na ni que indi nañ ko. suñu première finale Coupe d'Afrique ñoo ngi ko ñàkk suñu diggante ak Cameroun 20 ans après ñoo ngi gagné suñu première coupe biir réewu Cameroun mais est-ce que xamoon ngeen ni aussi premier président ak première dame bu Cameroun ñoo ngi leen denc biir réewu Sénégal. président Ahmadou Ahidjo ak soxnaam Germaine Ahidjo ñoo ngi tëdd fii ci suufu Sénégal ci cimetière musulman Baqiya bi nekk Yoff. président Ahmadou Ahidjo mi ngi génne àdduna fii ci Dakar bésu 30 novembre 1989 gannaaw bi mu defee crise cardiaque. soxnaam Germaine Ahidjo moom tamit lu yàggul dara ci bésu 20 avril 2021 la génn àdduna fii ci Dakar. Amadou Ahidjo mooy premier président bu réewu Cameroun gannaaw bi ñu amee seen indépendance le 1er janvier 1960 bokkoon ci ñi xeex ba ñu am indépendance mu nekkoon ku bëggoon réewam yàgg xeex pour réewam def fa liggéey bu am solo. bokk na ci lu am solo li mu réussir en tant que président mooy def ak boole Cameroun gépp ñu bokk nekk benn. pour ñi xamul Cameroun dafa am ñaari wàll wuy làkk
ak jëfandikoo français parce que France moo leen colonisé ak wàll wuy làkk ak jëfandikoo anglais parce que waa Grande-Bretagne ñoo leen colonisé. ñaari wàllu yooyu bokkuñu sax même année bi ñu am indépendance. parti anglais bi ñoo ngi am seen indépendance ci atu 1961. ci année 1982 gannaaw bi mu defee 22 ans ci bopp nguur gi la xëy bés démissionné en tant que président ci lu kenn xaarul woon mu bett ñépp. li ko waral di ay mbiru wérgu yaram maanaam problème de santé. premier ministre ba woon toppoon ci moom di Paul Biya wuutu ko ci bopp nguur gi. boobu ba tey jii may wax ak yéen tollu ci 40 ans moom Paul Biya mooy njiitu réewu Cameroun. ci année 1984 mu amoon ñu bëggoon a coup d'état président Paul Biya far mu mujj échoué. ñi ko doon jéem di ñu jege woon lool ex président Amadou Ahidjo ba tax na Paul Biya jàpp ni moo nekk ci seen ginnaaw. jàpp ni Amadou Ahidjo doyalul ci nguur gi dafa bëgg jëlaat réew ma gannaaw bi mu démissionné. waral Paul Biya tàmbale di jàpp di tëj ak éliminer ay adversaire politikam yu bari. teg ci ñu condamné à mort kii di Amadou Ahidjo maanaam bëgg koo tëj bam dee ci kaso bi mais bi ñu koy àtte ak di ko teg daan yooyu mi ngi ko fekk France puisque mënatul dellu Cameroun ndax li ko fay xaar. Sénégal di réewu teraanga réewu jàmm ñoo ko dalal teeru ko teral ko yaatal ko mu dëkk fi ba ni muy génnee àdduna. jotoon na ñaan ngir bés bu fi jógee ñu yóbbu ko réewam Cameroun suul ko fa waaye mujjul fenn. Paul Biya dëkk ci di layam-layami ak di gën a gàkkal deram. Vous voyez Abdou Diouf demander, lui, il était président de la République, personne n'a demandé la dépouille. Mais les Camerounais n'ont même pas assisté. L'ambassade du Cameroun n'est pas venue. Le jour où le cercueil est parti au cimetière de Yoff, il est mort jeudi soir. On l'a enterré dimanche. Donc Abdou Diouf m'a dit qu'il a attendu ce vendredi, samedi, dimanche, que Biya le rappelle, comme il lui avait promis. On ne l'a pas demandé. Pourquoi vous allez justement, on n'a pas demandé pendant 16 ans, on ne l'a pas demandé. Même là-bas au cimetière, je vous dis qu'ils ont fait des tableaux là. Ils lui ont donné tout un quartier, soi-disant le quartier Amadou Ahidjo. Comme tout un chacun, hein. Chacun veut que ses cendres reposent dans son pays. On dit que la mort efface tout. Au Cameroun, elle n'a rien effacé. Mais je pensais quand même que le président Biya de lui-même se serait inquiété de savoir cette famille qu'Ahidjo est sortie avec. De quoi vit-elle? Comment est-elle? Se serait inquiété de nous. ay njabootam ay doomam ak ay sëtam boobu ba léegi ñoo ngi fii Sénégal mësu ñoo teg seen tànk Cameroun. À l'heure actuelle où je vous parle, je n'ai pas le passeport camerounais, n'est-ce pas? Mes enfants n'ont pas de passeport camerounais. Mes petits-enfants sont à l'école, 3 petits-enfants, qui ne savent pas Foka, leur pays d'origine, qui n'ont jamais mis les pieds au Cameroun. Hein? C'est pas vrai? Nous nous débrouillons comme nous pouvons. Jamais le Cameroun n'a fait allusion à nous. Jamais. Ma mère est décédée au Cameroun. Elle a été malade. Beaucoup de Camerounais ont été à son deuil. soxnaam Germaine Ahidjo di première dame bu njëkk ci réewu Cameroun at mi ñu génn la génn àdduna fii ci Dakar ñoo leen di ñaanal yàlla yërëm leen.
stade bi ñu joué suñu match quart de finale ñun ak waa Guinée équatoriale te ñu gagné ko 3-1 moom Amadou Ahidjo moo ko tabaxoon moom lañu ko tuddee tamit mu jig ñu lool ndaxte match bi ci topp 3-1 lañu dóor waa Burkina Faso en demi-finale. Sénégal dem finale pour une troisième fois jël coupe bi pour une première fois. beneen coupe d'Afrique moo ngi suñu kanam ci 2023 bi Côte d'Ivoire di réew bi ko war a organiser ñun ak waa Côte d'Ivoire ñu am tamit beneen histoire bu ñu boole bu ñu war a bind ndaxte coupe d'Afrique bi ñu njëkk a organiser mujjee ko organiser aussi fii ci Sénégal nekkoon en 1992 waa Côte d'Ivoire ñoo jël raw gàddu gi gannaaw bi ñu dóoree waa Ghana par tir au but. Inch'Allah li ñuy ñaan mooy dem Côte d'Ivoire bindaat taarix comme ni ñu ko defee ak waa Cameroun. lii moo nekkoon tey seen vidéo di leen jox dig daje ci yeneeni vidéo jaa ngeen jëf.